الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي. moom Zul Xarnayni ak xaritu malaaykaam boobu yi ñuy waxtaan. Zul Xarnayni ni ko yaa Rawfaayil, waaw yow Rawfaayil, dama bëgg nga waxtaanal nettali ma ni ngeen di jaamoo yàlla ca kaw ca asamaan. nee na malaaka mi jooy ni ko yow Zul Xarnayni, seen jaamu yàlla gii de sore naag sunuy jaamu yàlla lool man malaayka yi, ndax ci kaw asamaaw de am na fi ay malaayka yoo xamante am na ci ñoo xam dañuy taxaw abadan duñ toog bu mukk, am ci ñoo xamante ne dañuy sujjóot duñ yëkkati seeni bopp bu mukk, am ci ñoo xam dañuy rukkoo duñu siggi ba mukk. loolu lépp di wax ni subhaanal quddus subhaanal quddus rabbil malaikati war ruux rabbana ma habadnaaka xaqa ibadatika. lépp dañuy tudd sellug yàlla di ko wax ne ko day xam nañ ni jaamoonu la dëgg dëgg sag jaamu yàlla ak malaayka yooyu day sori na lool ak jaamu yàlla ñii ci kaw suuf. bi mu ko waxee loolu Zul Xarnayni daal di jooy yu tar daal ni ko man day bëggoon na maa gudd fan lool ndax ma mën a jaamu sama borom dëgg ak jaamu. Rafaayil ni ko ndax da ngaa bëgg a gudd fan yow Zul Xarnayni, mu ni ko waaw bëgg na maa gudd fan de. Rafaayil ni ko yàlla de am na benn bët ci kaw suuf bu ñuy tuddee bëtub dund, aynul xayaati lañ koy tuddee, te bët boobu de yàlla dogal na ku ci naan benn gox képp doo deeti ba faw doo dee, wala boog bu fekkee yaa dem ba bëgg a dee doo dee ndare bu yaa dem ba bëggal ko sa bopp. boo ko bëggalee sa bopp ñaan ko yàlla nag boobaa mu doon laa mën a rey, waaye bu loolu moom boo ci naan ne da ngay dund abadan. Zul Xarnayni ni ko ndax yéen malaayka yi xam ngeen bët boobu fan la nekk ci kaw suuf. malaaka mi dee ni ko déedéet, daanañu waxtaane daal ca kaw asama ni yàlla am na ak lëndëm gu nekk ci kaw suuf boo xam ne doomu aadama mosu faa dugg, jinne it mosu faa dugg. bët ndox moomu ñuy wax aynul xayaat nag ci biir lëndëm googu la nekk. Zul Xarnayni daal di dajale borom xam-xam yi nekkoon ci kaw suuf ñëpp, wala ñu ñëlif ci nguur gi mu dajale la ña ci ay borom xam-xam ak ñi ci jàng téere yu jëkk yaag di ci amoon jeexiti nub yonent yi fi jaaroon nag yëpp mu laaj leen, dajale leen ni leen dama bëgg ngeen xibaar ma ndax kenn ci yéen jàng ngeen li ngeen jàng ci téere ak li ngeen mokkal ci ay ahadis ak loolu ci mag di leen laaj ci borom xam-xam yi ndax mas ngeen cee dégg benn bët bu nekk ci kaw suuf boo xam ne ku ca naan dootoo dee ba mukk. borom xam-xam yi yëpp ñu ko déedéet, loolu de ñun mosuñu ko dégg. benn borom xam-xam ci ñoom ni ko kay man de jàng naa ci ndénkaani Aadama, ma fekk ca mu wax ca biir ndénkaan yooyu ni yàlla bind na ci kaw suuf ak lëndëm boo xam ne nit mosu faa dugg, jinne mosu faa dugg, def na fa bëtub sax ci kaw suuf, def na fa bëtub ndox boo xamante ne ku ca naan da nga fi sax ba faaw. nee na Zul Xarnayni ni ko ci ban ci wasiye yi nga fekk loolu yi. mu ni ko wax na ni mu ni ko fan la wasiya ba wax ni fa la nekk ci kaw suuf. mu ni ko wax na ni mi ngi nekk ci sowukaayu jant bi. bi mu ko waxee loolu yi Zul Xarnayni dajale borom xam-xam yëpp, dajale mboolem encadrement yi gouvernement bi ak ñetti nguur gi ñëpp, wax leen ni leen li ma soxla mooy ñu dem fa jant bay soo ci sowu jant bi laa bëgg ñu dem fa. mu dajale mbooloo mëpp ànd ak ñoom ñu dox fukki at ak ñaar dox nañu ba jot catul lëndëm googee. dañ dem ba àgg ci lëndëm ga gis ni lëndëm gi lëndëmuk saxar la, dafa mel ni lëndëmuk saxar nga xam day weex nii, waaye boo ci duggee kenn du gis sama nuruwut lëndëmuk guddi. foofee nag mu dajale fa mboolem soldaar yi mu àndaloon, dajale borom xam-xam yi yëpp ni leen nag damaa bëgg a dugg ci biir lëndëm lii. borom xam-xam yi ni ko yow buur bu tedd, mboolem buur yi fi jaaroon jiitu la de ak yonent yi fi jaaroon kenn ci ku mas a dugg ci biir suuf si nga bëgg a dugg amul, kon nag bu ci dugg.
suñu dee ragal nañ lool ni boo ci duggee de mën nga cee daje ci mbir moo xamante ne du la neex te loolu yi mën naa andi ak yàqu ci kaw suuf ak ñi ci kaw suuf suñu xaar nañ leen dugg gi lu mënta ñàkk fokk rek danaa dugg ci biir lëndëm gi gëstu fi dama fi gëstu ñoom borom xam-xam yooyu ñu wax buur bi ne ko li mu jaaxal de mooy mën na noo ànd ak yow ci lépp lu bëgg waaye nag buñ duggee ak yow ci biir lëndëm gii yàlla dogal li mu doon bëgg amuñ ko mbaa naroon yàlla du na ci fekk suñ xaar nañ leen dafa am lu may sàkku te mënuma ñàkk dugg ci biir lëndëm gi te li may ñaan it mooy meram yàlla bañ ñu cee fekk mënta ñàkk rek dinaa dugg leen الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي